qui dit Serigne Mansour Cissé Djamil. Parce que politique courage la laaj courage boko amul nang wo jël ses responsabilités man lay wax ni politique lenen lañuy wax way doto politique politicien lolou tay mo dal parti bi di parti socialiste di gërem la jeunesse socialiste di len rendre hommage di len encourager combat bi ñu nek bu ñu ci juk parce que alternative générationnelle lañu wax mënu ñu nangu magge yi nga xamantene depuis taw senghor ba tay ñi fi lembe sen politique sénégalaise ñu taxaw di len sétane lolu waratul nek tay senghor bu dekk won sax du joom da na ah sa mbokk yi ma bay won ba tay ñom ñi fi lolu lay wax ño xam ñom ak ñi taw senghor la won taw abdou diouf taw ablay wad ba ci macky sall ñu taxaw moy ci parti rek ñu duñ fi juggé taxaw moy ci suñu institution duñ fi juggé président bu fallu ñu jël la dar la def la marquage à la culotte mais ñi fu ñu jëm ak ñom fa lañu jëm ak mak yi nga xam ñi ngi bëgg naxassal parti politique yi ñi ngi bëgg naxassal réew mi fa lañu jëm ak ñom nañu and xolano image yi ñu mëna continuer ci mbirum parti socialiste bi ñu ñëwaat ci
Sahara ñoo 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 ñoko gissone nor xam nga ni gatché wessuul parti bi nga xam ya ko jité nga fay genn ci ngeen genn ci maison du parti di jaar ci prox ndol pour genn xam nga parti socialiste tay problème yu muy jangotel yeb ñent ñi ñoko ko tek Ousmane Tanor Dieng Aminta Mbeng Ndiaye Ousmane Wilan Abdoulaye Wilan Serigne Mbaye Thiam ñi ñoo yak parti socialiste tay gis ngeen jeune yi taxaw jeune yi amana tay ba PS di nek ci nguur gi seen at yu neew lañu won ndax ñu ngi gis image yeb ko ci genné 16 ans ci say at dara dafa fa dess donc ñi dañu am conviction dañu am day am gëm gëm ci walum politique parce que socialiste dañ koy nek de sang ndax ndaw yi tay luñu ci bari dañu juddou fekk seen papa ak seen yaay nek parti socialiste te gëm ko lol nak mais ngeen ñew taxaw bëgg tayl bëgg jël parti jambour yak parti bi kenn xamul parti socialiste jamono ji numu ndro Ousmane Tanor Dieng du len wax jamais la motam mu genn ci bureau international socialiste ndax rek nangugo mu nangou ñew di siboru les libéraux yow ko xamanteni lutax ngeen ñak nguur gi sa loxo ciatu ci muy en 2000 ngeen ñak nguur gi en 2007 nga ñew nek 3e position derrière Abdoulaye Wade et Idriss Seck 2012 nga nek 4e position derrière Abdoulaye Wade Macky Sall Moustapha Niass benno cycle Sénégal ngeen dogu ñew delu ginnaw rek nga def ngay yobbu parti socialiste tay nak nga taxaw nak moy yow do jamais nga jogé ci parti bi ngeen te ko fan yow ya mom parti bi parti socialiste moy seul parti bo xamné Sénégal kenn mënul wax né diwoko mom mo la da ngeen wara xex démocratie sax ci bi parti bi tan nak ya fu si mel ay Khalifa Sall du ñom ñoy rek na situation bi ndax te politique wax na lé ko sank ay dafa and ak jël prendre ses responsabilités dafa laaj courage ndax courage bi Aïssata Tall Sall am bes bu ko Khalifa Sall amone kon heure bi waxatuñu ko waye gatché ngalama surtout Omar Fitou Tall bi tay soutien bi nga xamanteni Khalifa Sall amone nako ci parti socialiste Aïssata Tall Sall am soutien bu ñu mel waxuma la 2012 bu ñu paré ci élection yi tanoje di amalé ci parti bi mais ñu taxaw di taylé sen parti taxaw ken xamul ndax dañ ka dig président assemblée nationale après Moustapha Niass élection 2017 yi ken xamul yeen ngeen ñew jël sen carrière politique rek
lax ko ci maguette bo xamanteni légui 70 ans mat amatul dara lo xamanteni mën na dund ak am ci pal walu politique nga ñu taxaw la nga am ci ginaaw yow jeune di xex ngir yow taxaw bëgg la fal bëgg la bëgg fi dëjé maguette bi nekk fi tegg la fi mais musso leen dégg fu khalifa sall taxaw jappalé jeune yi wala bu wax lay wax ju neex ra ñi xam ñokay xexal sa su ne eub ñu xam naan man reconnaître ben mouvement khalifa sall kéral je yeneen dégg ci image mu naan dem leen ngeen ñibi balé li ngeen def ñi taxaw di xex seen héritage bi nga xam dañ leen ko fi bayil ngeen ñoo taxaw fi di jaay yafu ci karam Ousmane Tanodje dafa am mbir yo xamanteni Aïssa Tall Sall du ko nangu lolou mo tax tay gissol nga mu nek ministre gouvernement Macky Sall parce que li nga xamanteni Aminta Meng Ndiaye da ka nangu Aïssa Tall Sall du ko nangul jamais fu conseil des ministres jexé bala mo djé bureau dina wolf Ousmane Tanodje nek ci bir Dakar mu fekk fo defal contre rendu lu xew ci conseil des ministres koku man ma len ko wax koku Aïssa Tall Sall du ko nangu lolou mo tax gouvernement bu meuna am tay ci Macky Sall bi Aminta Meng Ndiaye da ñu gis ci bir bañuy dakk ministre yi xam dañu ñak seen diwan yépp dafa ñak lu ko la mo tax ken dakk ñu ko lutax ken dakk ko du ngeen ko gis jamais ndax mom moy ay beutu tanorje ci bir gouvernement bi mom moy nopp tanorje ci bir gouvernement bi moy siboru lool moy siboru morax jeune yi dama len encourager li ngeen taxaw parti socialiste sen parti la da ngeen am sen carte membre comme ñep je suis socialiste je vote non lool dafa wara bir dafa wara bir Khalifa Sall bu nangou jël ay responsable ngeen bayiko fa dem jappale Aïssa Tall Sall elle est socialiste de sang Abdou Diouf mamam yi ku nek waxna mu bañ da ñax Abdou Diouf pour lan motax mu ñew Sénégal gis nga ngor ngor moy politique fulla ak fayda ak jom moy politique Khalifa Sall bu nangou jël ay responsabilité dem len ngeen bako fo ngeen dem jappal Aïssa Tall Sall gor baxna jigen baxna gor baxna jigen baxna nan nibal kan dañuy fekk loxol borom mu na len taxaw di tayle sen avenir kuñu ci japp tamit ci kasso ya fay ya yow la sa njabo di ñak gannaaw da ngeen bëgg sen parti té parti bi bari na ño xamanteni war nañ ko mëna yor xol leen ki nga xamanteni dafa taxaw publiquement né non je vais voter non ngeen dem jappalé koku ba tay déggol Khalifa Sall taxaw né dafa voter non ben communiqué rek ngeen dégg xamu ngeen gis xamu ne kan mo bindu communiqué bi xamu ne kan moko yonné bama fa lu mu def nit ku courageux mo koy def Aïssa Tall Sall lu mu def nit ku courageux mo koy def lu melni lele mali noel sek waxon ñi dakk ci parti bi Barthélemy Diaz ku melni mom ba tay ñi ngi koy deglu Khalifa Sall ba tay ñu koy deglu Aliou Ndoye mom ken waxatul ay waxam mom ba ko yaxam bay recevoir ñi ñu tok waxtan kéro la jaay ngoram taxaw naan tioli mo bi gis mo na légui may voté wi di wut ay excuse ya ba nga ju waxe wi yag na xana ke dang ko doon fédélé rek mo na dafa affaire de référendum fi nek ni Macky Sall dafa diviser le Sénégal en deux parties tant de oui ak tant non légui nak y a pas de demi mesure amul li wala li da nga nan oui wala nga ni non ku nek xam fo fété lolu moy politique fi nek dafa carte dafa wara lèr il faut ku nek xam kan moy kan ak fo fété ëlëk ci bir ñu mëna mëna xam fu ñuy tax ci ñuy combat lolu moy wax ji amatul luñuy lam lamuy so amatul c'est-à-dire amatul boycotté da ngeen wax wi wala nga ni non yeen ndaw yi nak ay jeune ngeen te gis na détermination bi ngeen andal gis na engagement bi ngeen andal gis na gëm bi ngeen gëm parti socialiste bi ngeen andal motax fu mu nek ni may len ko 72 heures bo waxu len lu leer ba début campagne muy le 12 ngeen jël sen responsabilité dem soutenir Aïssa Tall Sall and ak mom mu jex